gis nga ne yegg see guma sax kay sama xel bi nekkaat ci yow di tax ma naan la ñaareelu xaritu jëkkëram di la ko wayal dangaa yëngal kër gi de waaw waaw yow boo demee ba tax yow bu lay entraîné dinaa ni diw nu ñu ko waxatee xaw ma vinaigre la xaw ma lingom la lu leen ñu jël naan di jàngi tëye xëy yooyu ak yeex ñaar fukki at ba doon ni mag sa digg càg nga ne yaa ngi jàngi të ñaareel daal war nañ leen a fentalu booy de toj nañ dëkk bi de man de sama baat bu neexoon nga xam ne maa bëgg ñaareel. allo. waaw maa ngi ñëw. fay na nga def léegi rek waaw. ça va ndeysaan. waaw damaa jël nag waaw maa ngi kër may ma. waay ndeysaan waay. waaw li ma la waxoon maa def nga ko noonu. très bien. noonooy temps noonoo baax gis nga góor bu la la jëlee mën a doxaan mën a dem mën a dikk noonu nga koy def man de dama lay bisaab daqaar la tol la sunguf la reen la bëggaj la ngay fuur nag bu ma paree ci yow xam nga nu may mujjee ak yow duus ba bërigo ba foofa toj toq du ma leen ko may. noonu baax na boo liggéey rek yokk sa loxo noonu baax na. kan ngay waxal laa lay laaj. dinañ déggante waat bi suba insha allah. koy waxal. lan la yow. kan ngay waxal. yow laay waxal. man na. yéen ñi fi naan si ba seen biir yi di yar-yari ba mel ni métte yéen laay waxal. man sax xaar fu ma ci boole wax. fi mu toll nii man genn jigéen. naa mayatu. yow noonu kan ngay waxal. yow laay waxal na daal. dama lay duma de. mooy fare jël ba xam bu neexee nga dolli. dama lay dóor de. na ñëw. yow xam nga ma bu baax day dal de. yow damaa neex. dama lay dóor de. salaamaaleykum. maaleykum salaam. na ngeen def ñoo fi na ngeen def jàmm. fii la ko ñëw ji bi. waaw fii la fekk. ana waajuram. jox leen ñu dox. na ngeen def. yéen doxe ngeen naaj bi. ana waa kër ga. ñu ci jàmm. xaaral ma ñëw xelli leen jus ngeen naa. si ci kër gii ma fekke baa yéen a ngi ci jàmm. ana jibi. jibi de daa génn. ana ay waajuram. man de may bàyyi. ma ne maay ndeyam. waaw lépp baax na jibi dafa ëmb sama doom bu jigéen. ëmbal. doom jaa ngi nii. yow fan yépp nag maa ngi koy woo téléphone su ko neexee mu jël ma su ko neexee du ma jël maa ngi ñëw sama yaa ngi fay ñëw sama papa nga fay ñëw te gisuma ko dàq naa ko nag guddi dàq naa ko bëccëg mu la jël ma sama kër ga torop ba lii am sama doom nag mucc na ci jàmm ma ne nag naa leen indi seen doom ma jël sama doom téye faj ba mu wér lii de moo doonoon samay tànk. soxna si loolu doy na waar di bu dëgg rek da neexee sunu borom man duma papa yi jibi waaye mag papa yi jibi ñooy ànd guddi bëccëg subaak ngoon tey yu mel nii day rafet waajuru kooku fekke ko ma leen ni ñaan. ana jibi. jibi dafa génn waaye ma dimbali ñu li ngay mën a daw responsabilité bàyyi fu ne ànd ngeen fa lu ne yéen a ngi koy def ci dëkk bi di lëmbem réew. soxna si yow laay waxal magum jëmm nga. dafa jinne jàpp la pantongal yi sa sët bii nga uuf boo bëggee gis bàyyee wuti ko xam nga ni jibi mu ndaw mii ndiggam li dëggalagul ba muy ëmbal kenn yow loolu leer na la boo bëggee gis sa bàyyi sët bii nag nanga ko wut te bu nu sonal bu nu fat foofu nag laa yem ak yow. soo taltalee ba pare baa nga yéeg ak wàcc ba pare nga wax ma jibi ku muy ëmbal ak ku mu dul ëmbal yow mënoo koo xam jibi su ko ëmbalul woon comme du ma am audace di fi ñëw di leen ko laane yow yaay kan yow sële la wala mbële la. yow dimbali ma dinaa ŋàlleeku dinaa tëltëli dinaa tëlli dinaa rajax ndax sa dooma la yab sa dooma togg ci sa pegg bii sa doom bu la respecté woon jox la cër ba nga moom du nam doom. lan moo la ci reer kon na ko seere yow lan moo la ci reer yow ku la gis xam nga ne xale yi léegi de bu ñu yéeg ak wàcc kenn du la ñëpp waaye bu ñu daanoo ba xattari gu mag ñëpp am ci yoon
yow yaa fekke yaa ma wala yow yaa seede su ko jibi biiralu woon man du ma am ose ñoo dugg ci kër gi di leen kalaame jibi moo ëmbal sama doom ci nii wala ci naan yow faalewu ma la tollal ni guy waxal ba xotti ko du tee fi ma bëgg a yow dimbali ma Aïda yow laa war a ko dimbali ma yow yaay kan yaa ma yow munoo may nit ñi jàmm yow soo ma toog sa doom du biir lam may man ta lekk moro ba dimbali ma yaa ma tut yaa ma tut soo ma toog sa doom du biir seen ndey mënul leen dara buñ fanaanee Louga tey bu subaa ñu fanaan Ndar yaay nag yow ku la gis xam ne amoo responsabilité ci say doom yow sa doom ku la yab la ba mu leen indi leen lii nga ni doj ak sa saak di wër bàyyi doom nga war a xam ne sa doom ku la yab la ah xam nga la war si ne patak organisé moo la war xam nga lu ma bëgg nga dimbali ma nga naan ma dama muse yow góoru kilifa yi buñ la gisee dina rus seen xel dinañ tee bañ la indee nga ni doj sànq ba léegi waxoo ma xam ni matoo kilifa bul wax ak man nag amoo looy wax ak man te bul wax ak man foofu nag laa yem ak yow debaawu ma nag waaw man ku mat kilifa laay wax matuma kilifa man matoo kilifa soof ba bëgg a dee bàyyi moom nii la nu koy lijjal inspecteur Fall man maay ndiyaayu xale bi inspecteur Fall toogal xam nga man sax man ne nga toog may mën a sama xarit rek dara dama xaritu yaayam rek laa di nga ma dégg wala doo ma dégg dama bëgg nga toogal man soo ko juróom yi fii ngay mujj inspecteur kii moo jur ji bi mooy yaay inspecteur boo bëggee dégg dëgg kii ku ko tëjoon tey di nga defar lu bari ci société ay jëkkër ndax ki jëkkër lan kii ya yàq jibi yàq xale bii ba nga tax ma indi fi sët lu jibi def foofa ngoon jot yaayam jiyee ko def loo jëkkër seet ci yàlla jëkkër yi la ci li ngay wax waaye yéen kan moo ko buntu kër gi te tëju ko salaamaaleykum maaleykum salaam waaye yéen buntu kër gi kan moo ko bi bàyyi ko nii tamit nag salaamaaleykum na ngeen baal ma de sëñ bi naa def soxna si na ngeen def mbaa yéen a ngi ci jàmm kii mooy bàyyi jibi kii mooy nday mbaa jàmm kii inspecteur Fall la inspecteur ah bon sëñ bi lan moo xew li ci bi def xam nga lan la ndaw si dañoo toog ba ci yàgg soxna si yow laay waxal toogal ma ne nga toog expliqué waaw soxna si yow de dinaa mën a wax ak yow ndax dal nga jibi sa doom dafa ëmbal sama doom bu jigéen soxna si jibi moo ëmbal kan chaque jour nag dama koy woo téléphone su ko neexee dina ma jël su ko neexee du ma jël naa ma tey suba ëllëgoon sama yaay ak sama papa dinañ fa ñëw man nag dàq naa ko sama kër ba sonn mënalu ma ko dara ba lii xew yépp xew doom ji nag moo ngi nii dama leen ko indi yéen ñiy waajuram ngeen téye seen doom man ma téye sama doom faji ko ba mu wér man de torox na doom jaa ngi nii sëy du waxal yaay kilifa gi dafa ndànk wallaay leen mu gën a ma xool lii Seydou xale bi nopp bi ak sama nopp benn lañ yow may gaañ sa bopp bu lii lan la may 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 looy def nii laa ilaaha illallah fu jooy waay yow tamit santal yàlla mais may bu indi lii ci koñ bi ñi bu bàyyi li ngay def waaye jibi def na ma maam mu yéen alhamdulilah dalal yow maam ngay jooy waaw waaw yuuxul yuuxul yow jooy leen loolu maam yuuxul fii de bëgg yàlla may dara ma xool si yàlla ndekete lavanda nii la xet bi nii yaay man de moom may dundal moo tax at mu ne doom mbay dama lay gaañ de may bàyyi li ngay def te nga gëm yàlla moom góor la wala jigéen jigéen la tuddaguñ ko tey jii la juddu am nga turandoo waaw may yow lan la nañu waxtaan dal leen ndax man mii duma tooñ moom mii ndeyam du tooñ waaye xale yi la kenn xam ay def lu ne te liir bi demandé wul kenn pour ñëw wallaahi muuminu yàlla la wallaahi xamul dara am dara de te man fii may wax ak yow man
liir rek laa bëggoon a gis. wallaahi. waaw rawatina mu nekk sama sët. billaahi wallaahi. léegi nag ñu leen ñaan. loolu ngeen jëloon décision boobu pour indil ñu ko ngeen may ñu waxtaan suñu biir. nga delloo kii ndeyam mu nàmpal ko ñu préparé waajal ko. déedéet ma ko kii du génn kër gi lii kii du génn kër gi. aan mu béy dégg Souleymane du génn kër gi. ngaa def aan mu ndaw la. petit papa. yaa ngi nii ñëw na jibee ngi nii. aan béy dégg Souleymane mu ndaw. danaa tuddee fi mu toll. Jibi sa doom a ngi nii. Jibi da ngaa ëmbal. sa doom a ngi nii. kii du jibi bi may seet ak jibi bi bokkul de. nga ne. loolu du moom. soxna si looy wax ni yow ah. jibi bi may seet. kii moo ëpp jibi bi moo ëpp. mu yow jibi boobu lu ndaw la lu tuuti dafa sa bopp bi tent ko maa ciipi la. soxna si yow mio boo kii sama deret la gisoon nga ñun róowe. waaw man tollooguma fenn bay naax du jibi bii jibi boobu su ma ko gis di ko xam ku ma la jël witt la. mais mère yow est-ce que waxoo jibi beatmaker te muy gérer son yi fii. dafa rasawu de. waaw te doomu Samba. kay. jibi moomu la. du moom. am kay. du moom. yee Samba daal de doo mën naa mbal bu ne. kon du kii. déedéet du moom man xam ne naa ko kooku dafa maa la jël fàtte ba tamit. du moom. moom ay. sama doom sama sët. sama sët la. jox ko liir bii. yow doo gëm yàlla jox ma xale bi. sëñ Samba la dig nekk la. ay sama liir waaye li dëgg la. ay an bay dégg Souleymane a ngi dem. pour de daa. merci beaucoup ngeen baal ñu wax. inspecteur soxna si man kilifa laa. léegi dama bëggoon ñu waxtaan. léegi man su dee dem ngeen foofu ba ñu bañ xale bi ban procédure laa mën a jaar ba amaat liir bi. adopté ko. procédure boobu buñ ci yeggee dinañ fi dellusiwaat. inspecteur xam ngeen kër Samba. non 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 xamuñu. maa lay yóbbu danoo problème. gaa bii bàyyi ma dem. kañ dem moom la. aywa liir. gaa bii kay du ma ko bàyyi mu wàcc. sama yaakaar tas na. Inshallah, Inshallah, aduna botundalai, ujinan yo dange jox samarom nan, amul sisade, amul sisade, amul sisade suñu Afrika. Inshallah.